شيري يعني كده انا عايز خمول ولا ما الدنيا مبونا رني وقتا كيف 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 ما يجل اللي يو شيري كيف جاي وراك بس كيف خمغني بوتا خيجي سيدو بدنجي كنا ناي سانتين برو دنجي كنا رفت ما شاء الله ديكن يلا يلا فرجان كون يا ان كونتان بو باخ كون باخ كون كونتان بو بصح مو ورال ما بو ني وقتان توتي رك داخ بو ما دون غور نيغا خامني داني باي با سين سخنا ددو نكوي گرم dama bëgg ngay dund ma lay gis dila xol sama xol di sedd ma lay gërëm vraiment wax dëgg yàlla dama mbégte bu baax sama diggante ak yow ndax lépp lu jigéen defal góor rek ngir seen ànd neex rek yaa ngi koy def te wax dëgg yàlla boobaa ak léegi yàgg na deug la sax seydou ñak des fois mu am mal entendu wala dara mais bu baag legi wax deug yalla gisuma ci yow len wala bu moko gisé sa doxaline ak sa melokan taxna lol sax du feñ dila wax ni contane na ci yow bëgg na ci yow lol xolo sama am ak sama ñak kon tay mën naa ni suma deewoon sax jàppal ni gërëm naa la ndax yàq yaa ko liggéey te yaa ma ko wane ci biir kër gi jàppal ni daal sama xol sedd na ci yow lool te gërëm naa la moo si sama fekke ak sama wuute xamal ni kontaan naa ci yow lool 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 di la ñaanal nag yàlla may la fi leer ba mu mag bu mën a teggi la sa coono bi nga xam ni dund ko koog man amin man loolu moo ma war sama diggante ak yow ndax ba may jógee sama kër bàyyi bee loolu lañ ma santoon naa la muñal naa la seel te dinaa la jaamu itam kon nag loolu rek moo ma war ci sama diggante ak yow lu ma def ci yow rek daf maa war yow la ma yàlla boole kon nag aw ma ku dul yow lu ma mën ak lu ma mënul yëpp danaa ko def ci yow yal nañ yàlla nag boole ñaan yëpp yi ñu fi ñaan bo vraiment xawma sax lan laa war a wax ndax tey ji sama diggante yow mënoon nga ni ki may seyal maa ko ëpp alal mënoon nga ma xeeb mais gis naa suture bi ngay dundeeg man gis naa it coono bi ngay def ba dañu yaakaar ni sax man maay def fekk yaay def bo sama xol sedd na daal ci yow lool bo di ñaan yàlla nag yàlla nanu yàlla muccal ci seytaane te doo mos a am mukk ci man la naqari caché ceeb ceeb bu jën bu weex bu saf boo xam ne am bëgg a jeg suul loolu nga bëgg dëgg ma xam sa bëgg-bëgg noo def ay la muy togg ceebu jën ceebu jën yii dëggan teggin damay am ay gan te supp kànji lañ ma commandé am nga taw marché ga ba lay gënal naaj dégg ma ay da nga ni ma teggi sama cin bi ma dem marché dugal na sub kànja waaw cin bi nga xam ne dama ko rusi ba def lépp ba nga xam ne dara desu ci
لودود سور ما يباغل دي حاجة سور مام لاي تيج ناخ لان ناخ لان اي اي جان دي سوك كاني لين بك باي ام اي جان يدي من دين ماسا ايدا جن بي تيج جي كوت تيجو جن بي هنا مونيوس ياي ياي بوي نعم كاي وخا سليش ñaw rek waxalak sa ki dama am ay gan te soup kanje lañ commandé waye néna du téggi ci ni tek soup kanje bi yow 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 ki bu amé ay gan né la nga téggi ci ni tek soup kanje dara neeku ci doko téggi fay ko dem yow waxu ñu la nga jox sa xaaliss mom mo lo jox xaaliss né la demal nga ndu giñoo tok nga né dédé mi ngi ni 2000 la ko jox 2000 né ka na dem marché légui ni téggi ciébam bi di bax di xéñ waye lu wara lolou yeah bu fekkone avant may dem marché bu ko defé dina mëna changer ciéb bi may togg toggal ko soup kanja waye instant bi dama don bagal sur kasse moma dessé waye yeen ngay toggal xaar bi ngay toggal ñun ñi ngay toggal sam ki wara am gan né la changer toggu nga né ay dama wara sur dama wara tay xam nga luma la bëgg yeegal nga jël xaaliss bi taw dem marché league ndukki te bu fa yag jëlal kalam mo te mënon togg sax ñu né waaw yow fi xaaliss bi ba dara baax ah da ngay ciso te yel di dama te ñew te gaaw na soup kanja bi tëmb nak te saf kom xol ma ci beut da nga rafeté yegulo ko sa bop yow le dag ma nop luma def neex na la sétal ba li yow assalamu alaykum soona sina def sa wa alhamdullah njay ah gey gey ma ngi djegalu de loxobe tax deug la deug sa wa no def naka yité mba yang ci jam naka liggey alhamdullah tabarakallah togal togal non njay baxna man awma togay nak dama la wo ba sonu munuma la jot telephone motax ma ñew deug la sama telephone écoute bi mo am problème lol kessel lol rek la légui légui ma fatou mi ñu ngi wax say wax manako gey dey manam jafena ci boromi keur ku yor keur melni gey jafena lol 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 ndax wax deug fa yalla ning ma taxawo ak ning may muñele gis nako sant na la ci bu baakha baax li nga wax sax deug la ndjay mais bul fatene man dama liggey ba retraité keur gi lima ci gagner mom lay yobul njabot gi ñu dépenser ko man awma dara lu keur gi bo meune tok ba yenn moment yi te doom fay tam day xaw met te xam nga da la di sax man do nga ko fi nang location mo meunte wessu le 5 dimbali ma yoy li lay rasul jappale ma ci keur gi gey dama bëgg rek nga gën ma muñal ndax xamna li nga wax yépp deug la comme nima koy waxé rek manam bu fekkone borom keur yep dañu melni yow locataire dotul am problème ci adina ndax it li may muñal gis nako han gis nako bu baakha baax gey mayma balé 15 rek inshallah so ñewé na la batalé ak fatou mi so ma fi fekkul ding ko fi fekk mu jox la sa xaaliss njay nañ waxante deug wèr wi passé fayu loma wèr wé ci kaw dafa am lo duggal mu am lu mu dess wèr wi dé wat na mais mu fekk ci kon 3 mois lay nek lool day bari gey deug la gis nga sama xar mi ben melo la wacce ben melo sama serigne nema xar mi don ben melo wacce ben melo ay yokute le ci keur sak yokute la yokute borom keur gi la waye bu dulon ak lol dama koy jaay munima inshallah keur ga nga dekk ay yokute dina am ba jeggi dayo keur gi manam leg mu fekk ay moromam donup etage motax mané suma deme ba nga xamné leer na mani man yoruma dina ko jël jaay jox la sa xaj deug legi xam nga nuy def jarul jaay
Les comme dagné mo le 15 inshallah le 15 dina ñu inshallah jerejeuf gey jerejeuf yaa jeuf jerejeuf wallahi bu ñepp melone ni yow mom ken waxatu ko ku baax ngi ni way nang ma ci dimbal le 14 fatalimako ma yëkëti xaaliss bi tek ko sa loxo su ñëwé nga jox ko xaalissam man bëgguma kenn kuma yapp inshallah rabbi sobe yaa bëgguma kenn kuma yapp inshallah dimbaluma ci lol de xamul munuma nek ci mbedd di wax kana amu ci man confiance bien sûr amna ci confiance après j'étais Salam alaykoum yaay boy. Jëne nga ba paré. Ba ñaan na len nga ñu bu baax. Ñaan na len ke. Ma ñu faaté ci ñaan. Yaay. Tay dañu mo fi ñëwoo pour ñu waxtaan. Ndax bi may joggé suñu kër ñu may mo may ñëw fi. Dañ mo waxon ni ki nga fay fekk moy sa yaay moy sa lepp te depuis ma ñew fi tamit bay wo lolu ben yoon yaang koy doxé yaang koy waxé daam nak lenn rek luma jaaxal moy fani dañuy xawa juwat lo ay kaddu motax te man bëgguma dagal lu la metti motax ma ñew bu fekke ne dama doxale no xamne neexula wala ma wax no xamne neexula nga bal ma rek te xamne nit la nek nit moy joom man dal buma sañu bu fekke ne dama la def lu la metti nga bal ma way yow ban ñak fayda nga gis sama kanam ak yow ban ñak fayda la la won sa wax yu ñak fayri motax sama nga tag sama wërd mi may wërdini way yu wër nga man na xamna won sa capable may xamna won capable nga ni ha bala ma de nga indi sa kanamu innocente ni wilito nan ma ay ki yow do xalé bu baax do jégg bu baax do mu sey kat moy sey mais ku ndayam seyul du sey sa ndaye seyul nak motax ndax bu sa ndaye seyon nga sey té ñaar la lay xamal nak ma moytu gis nga xalé day moytu mak mu xam dara wala mu moytu mak mu fekke gis nga lima la wax ni su fekke xamako dama la laaj ko sa nday yow mi goné gi la doom fat nga ma ñett nit ci kër nga ñew feewale len xaj ma jamm tante ma sama kër gi sama doom yi amatuñu dara nga ne degg ci sama kër gi xaj ma jamm yow da nga mëna réglé loy say Wai wai wai, wow wow, nga deug. Man ma jommi. Li dal moy dem ray la, jale la. Ba nga duggé ci sama kër gi xajalo. Sama domi musuñu xajalo. Way nak nit ki lumu doon day deugar li nga doon, sa ndey du sey kat. Ñak jom bo bëgga dé, buñu waxé ngay bexé xal. Dama bëgg nga ne ñokket jokki sama sal bi abal ma. Buguma ay wax. Yow lay waxal
gëlum bu baax bu féké la mëna togn ay way wayo est ce que ki eh ki dañ koy togn dé ndax yi mom ku sét mënu ko wayo xel bi dafa ma bëgga jommal man li ma tégg rek doyna xif gi ak mar gi dafa doy seuk ñak ciom ba bëgga dé ma ngi lay mulu sa yu ma xey yal na ma yalla dimbali nga genn ci sama kër gi expliquer ni c'est vraiment fou c'est compliqué billahi fi may wax ak yow ni mbir mi mu ngi melni ci man lepp ak leppot parce que pour man li c'est mais c'est trop facile di dafa yomb trop dafa yomb trop mais bon et mère dans tout ça qu'est-ce qu'elle a dit bati say mère depuis bi affaire bi amé batay mang koy wo mais munumako jot ça sonne dans le vide bah je ne sais même pas xoma ci lum nek non mais c'est vrai li mom ken duko def ñulay wo dila jot parce que li mom man xawma sax nan la ko wara tuddé Leila lam na la billahi ma ndo lu bes ma ngi ni da nga def yam gëna xam def yefu jek yow dal ne nga kula set sewul dula gis liggey bi la yam gëna xam ñeppay xey di liggey waxal lenen waxma lenen ma nañu wiken baxna ñu waxal wa ni dal nga def relax depuis fu jeñ ñap di de la ko bëgge wa nakom ay ni man dal ki ma yegar yegali indi yor valizam biri ma indi man dama xawma dal affaire bi lan ñu la waxuma ci dara waxuma dara de ñam ñaar da la bay mané xama yi xol diam na fekk na da ngeen ñew weekend wala vacances ba bay mag weekend yow li la do ma ray way vacances mais nak de yeewi ñu ci kawam nak ñu géré nak ah ñu géré di gor gor lu yaam gëna xam yalla baxna xaw rek affaire yi mom yaam gëna xam dara mom soko bëgge faaw def dara ah lool ak deugël ma ñu ci suuf dal xara sax ma jukk ndax faaw ñu xool ñaan ñi lan lañuy waxtaan sa man na waxana mo sax ma ko xol kon baax na lañ def ben dem ñu sunu waye ci bo ñu sa mu soor gëdé tas na sax biro mais bon de toute les façons pour man li nga def lool nga wara def moy problème amna ñew nga fi nga wara ñew parce que buma nekkon ci situation bi aussi gëm na né sa kër lay ñew te boba aussi duma xaar nga wom heureusement yalla def na sunu jabar yi ay xarit lañu kon mbir mi gëna yomb dinañ nek à l'aise keur gi ya gis nga ñun ñaar rek ñoo fi nek donc je pense que bu ngeen fi nekké lolu mu lam ben jafé jafé pour man li ëpp solo fu mëne ni moy ñu taxaw man légui je vais appeler mes deux avocats Ahmed ak Sherif waxtaan ak ñom ñu xol ban procédure lañu jël parce que pour man li yomb na trop et pour man ya une possibilité warna mëna nek pour ñu jotat ci et soda mom qu'est-ce qu'elle a dit lu mo mais so de yeugul sax lan mo xew quoi so do mo ko wax si mo ni sa bi ko ko dara c'est pas quoi mais certainement dina ko da bi mo to ko ni sa mo ni ah jay sama jom sey yam Ça va. Yeah.
yaguma yago sama borom bu ñaawul bi yalla jéré deegal di toro do sama ngari jamma bi xam nga yow bo ñew ci sama kër bi damay contane motax damay sancé bu mu baax xéñ parfum bu neex bu cher xam nga man ñep xam nañ dama bëgg ci wuraay ak wuraay yu neex bu may indi deegal di lan toro ko da damay ci Elimane Siré ya li mom fokk ma def ci da sama dem ba Ali Mukhtar deegal li yaay peul bu ñaawul nak xol sét té nak ci lo nek may ni rek el sama doom ci naama légui la coupé ak man xam nga mom appel vidéo mom ci limay yëngu lu nek dina woté wa ko am ku melni yow do appel vidéo nak ah mo taxé tay yow fi la wala té fi mama mom mom xamna duma fi yag parce que bima ñew légui la ma ki installé wifi bi wo néma mo ngi non di yexi té bëgguma mu jittuma fa ah wax nga xay loolu du baax ana ayda ak degeen ayda dafa genn mais degeen mu ngi ci biir ah ayda nak mom mom li ayé li la ñewé nga doxal mako li nak ya ko mom ñew ci lu saf ñew ci gramu bu photo kan vayuma té nak bula sama couleur lam toro da nga xam li gën ci man diko def ndax li duma ni goulette li ma nan xolay joxe nit yor na lu ne gagne te joxowut nit amna astu tay joxe ndax mbir mi ci xol la waye lam toro yow mag yow sama joxante ak yow du tay te du dembu te du dak ndax gis na sama armoire bi tay suma soti won yeb nga jël ci la nga jënd duma déssa dara kon xana la fa nek ya ko joxe ma ngi lay gëreum ya ko mo ndax goro bu melni yow nak ni ko soxla bari nañ ku am ku melni yow ci sa kër da ngay bekk comme ni may beggé di la xol sama xol di sét ndax yow mbubu bu rafet nga jëndal ma kol bu rafet nga jëndal ma dalu yu rafet nga né sama goro or nga takal ma bolé ko ak sama poche du vide yow sama soxla xam ko rek motax man namit fuma tok dama lay beggé di la waxtané ndax ku melni yow yombul ya ko mom deggal may ñoo dem xamal ma ci gëna neex wax ju sét ci douce sama goro bi ma après ñu dégënté da ngay dem may dem xamul ma bëgg ah dama bëgg suba nga yandu silma ma togal la suppu kanja buy wax ni nit gën na dugg ci wañ nak mais dama bëgg suba nga duggal ma wañ ban dina ñew é kay wuy ma dimbali ma rek bi mo mala ko ñaan may mako mama dina ñew soko defé di nga def lima gënal dé yaay sama mama ko préféré déggal li may dem yalla jéri lam toro ciao ko da damaay sé ñu dégënté ah sama pol bu ñaawul bi li ko ko am da ngay bit goro bu melni bëgg la bëgg sax njabot dina defal teranga sa yo yew yalla na sa jamm yag yalla bu bena jéto ki sa place lool la c'est ça yow sama digënté yow mom wax deug yalla altina tata bi doxu ci digënté bi vraiment al nañ dun nañ lu nek quoi mais nak ke du sama chéri ndax wax deug yalla lepp lo xamantene rek jigen mi ngi koy defal borom kërëm rek defal na ma lu ëpp loolu te suma lepp la te duma juk ben yon ci dila gërem ndax moma yu nexé yu nakar yeb du ngo wax man ba tax na kayitu kër gi ma denkon dama jox ko maire bi mu teyo tu sais tay le passé yo bobu légui sax yaang may wax lu xew affaire yu te xam nga comme on est même famille la sama digënté ak Ibrahima dara umpu la ci soxnaam aussi ni nga mel ak mom vraiment muy and bu rafet amuñu fi amuñu lenn lu fi neub parce que ñu ñepp ben lan kër gi fani sax uje ñu won na fa mais du won dara géré nako tay nak situation bi xew sama ngor mayuma vraiment nga ci tek bet quoi motax na la woni la nan dajé fi koñ bi bimu fess del
bagage keur gi len genné té ko ci biti bëd ma ngi fess xam yu sé ñew wa xomo exact mais du dara quoi après par la suite la lacc ci gaay ñu mu wax ni problème que bi ki moko mom dang ko jaay affaire yi quoi lo sa du problème affaire isé affaire alissa ban keur lañ jaay ma sunu keur gi la sama yaay jaay ma bëgg xam ndax sama keur gi la sa yaay jaay wala lool la bëgg xam men non yow sama keur gi la sa yaay jaay yeen yeen ay bado la